salaamaaleykum mbokk yi ñu ñuy seetaan ci Natangué Lamb maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di kontaan ci yéen saa su ne kii ñu jàkkaarloo nag yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté muy Jantal Mara nekk ñaankatu yàlla bu mag ajjuma bi passé ñu ñëwoon fi ci combat yi ndëgmaloon yu mel ne Diop ak lamb yi ci amoon ak yeneen actualité yu waxtaane woon mu waxoon ñu ci loo xamante ni yaakaar naa dara dindiwu ko ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët tey nag ñu ñëw ba seene waxtaan ak moom ndax am na ci ay lamb yu ñu jëm muy suba ak ginnaaw suba Jantal Mara maa ngi lay nuyu. waaw Diop di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiina ginnaaw ba nu sant yàlla ju jonte bi di sant sunu sëriñ Saliou sant sëriñ Saliou yu baax a baax di sant waa Mbos di gërëm waa Mbos baax di ñaanal jàmm di la siyaar baax a baax di nuyu ñuy seetaan yëpp incha allah. macha allah Jantal Mara nuyoo bi am na solo. ajjuma bi paas ñu ñëwoon fi ñu dëgmaloon ay lamb nga am ay wax yooyu ñu ci waxoon. te yaakaar naa ne wax yooyu li ñu ci waxoon lépp gis nañ ko. ci lamb yi muy Diop de dafa mbër jeex jàmm booy waranka ba ci combat bi nit ñi doon sikki sàkk naan du am sax da nga ne woon day am te booba leerul woon ñu bari yaa génne woon nañ ci seen xel. waaw xam nga loolu li ko waral Diop mooy xam-xam parce que li may wax sa suur rek man sama lépp ñaan sama lépp seet la lépp loo xam ne dama ciy dugg dama koy seet ba pare lu ma seet ko woon loolu laay wax waxuma pour nit ñi gëm ma wala ma wax pour nit ñi bëggul neex nit ñi déedéet damay wax li nga xam te ni moom la suñu borom wan ci loolu laay wax yàlla man coow li bëri na lool mais wax dëgg yàlla bu wax jotee rek nga xam ne wax naa waxee nga xam ne wax naa quoi man boog maa ñi xam dañuy làmb di wax ak foog naa yaakaar na déedéet parce que lépp dama ko teg ci yoon sant dama koy seet ba gis ko sama lépp noonu la wax. macha allah am na solo Jantal Mara ñu jëm nag ci ay lamb yu mag bi ci njëkk mooy suba diggante Ada Fass ak Liss Ndiago Thiatou Daouda Fall ci lay bëre ak Moussa Ndoye su ma juumul ordinateur ak Ndiaga Dollé ci la ñuy bëre Mbacke Faye Bouba ay combat yu bëree yu am solo yu am suba dama bëgg nga njëkk maa ñëwal ci combat bi nga xam ne mooy diggante Mbacke Faye ak Bouba bu fekkente ne juróom nga waxoon. waaw li may wax sa suur rek làmb la muy làmb ju neex làmb ju doy waar waaye Bouba baax na lool làmbam baax na lool mais na bàyyi xel mën naa am lu ko soof ci làmb ji. lu ko soof lu mel nan. waaw parce que entraîné na dañoo def lépp mais ci côté ngemb laax waaw na métti ni ku baax mais làmb ju neex la nag ñu ñëpp jekk nañ. lu tax mooy moytandiku ci côté ngemb. waaw ndax fi mu toll nii Mbacke Faye daa gën a baax fi mu taxawee. waaw doon Mbacke Faye daa gën a jekk ci côté. waaw ci côté taxawaay ci làmb ji ci téye rawaanu làmb ji. waaw Mbacke Faye moo gën a baax fi mu taxawee fi mu toll nii waa kër Bouba yi mën naa ne fi mu toll dañuy lijjanti làmb yi. dañoo nekk di lijjanti làmb. waaw fi mu toll nii depuis démb barki démb ak tay yëpp nañu lijjanti làmb ji. pour l'instant nii Mbacke Faye làmbam dafa leer nañ pour l'instant nii. waaw nag moom ay mbiram kii nag Mbacke Faye ay mbiram leer na. leer na nañ moom tey nag fi mu toll nii tey na ci lu wóor waaye nag làmb dafa doy waar xam nga tey jii nit ñi moom bu ñuy tàmm dégg ci yow ci benn kàddu bu ñu dëkkaate leen après dafay jaaxal bëgguma nag ne leen diw mooy daal wala nangam sax mu kii mais dama ne pour l'instant nii ci li ñu làmb woon Mbacke Faye fi mu toll fi mu taxaw baax na lool mais Bouba day lijjanti làmb ji mais taxul nag ma ne Mbacke Faye mooy daan wala Bouba mooy daan mais pour l'instant nii moom Bouba fi mu taxaw day lijjanti làmb ji mais Mbacke Faye fi mu taxaw baax na loolu la ñu mën wax. diggante ki nga xam ne mooy Thiatou Daouda Fall ak Moussa Ndoye. coow li bari na ñuy wax jàpp fii ñuy wax jàpp fii. waaw combat boobu rek xanaa moom wóor naa leer. Thiatou Daouda Fall nag bëgg moon sori ci làmbam mais pour l'instant nii jekk na. jekk na Thiatou Daouda Fall. waaw jekk na loolu bëgg moon na di sori ci làmb jooju mais fu mu toll jekk na wax dëgg yàlla moom waaw. lu tax bëggoo ci sori. waaw ay mbir la woon rek mais jekk na daal non ñaanu ma ci nag wax dëgg yàlla ñaanu ma ci kenn Thiatou Daouda Fall fi mu toll jekk na lool. Thiatou Daouda Fall jekk na. waaw ndamam de moo gën a taxaw moom. ndamul Thiatou Daouda Fall moo gën a taxaw. moo gën a taxaw waaw. maa Moussa Ndoye fi mu ne toogul ci dara. déedéet Moussa Ndoye Thiatou Daouda Fall moo gën a jekk wax dëgg yàlla. ah waaw Thiatou Daouda Fall moo gën a jekk. ak waa Yaraax waaj gi ñu waaj yëpp. waaw mais dara waaj moom dëgg la xam nga ku nekk da ngay dem ci li nga yaakaar nga dem ci rek. waaw mais pour l'instant nii wax dëgg yàlla moom Thiatou Daouda Fall moo gën a jekk de. Thiatou Daouda Fall la gën a jekk. waaw. diggante Liss Ndiago Ada Fass daj dëpp cey bi yàlla ci yàlla def jàmm ci làmb ji. laa ilaaha illallah. yàlla ci yàlla def jàmm. combat boobu mu ëpp coow Balla Gaye Siteu. yàlla ci yàlla def jàmm làmb jooju. Liss Ndiago Ada. waaw yàlla ci yàlla def jàmm yàlla def ci xéewal ba kenn bañ ci am benn blessement dara bañ ci waaw benn bakkan bañ cee am yàlla dogal ñu bëri ko jàmm salaam rek loolu laay ñaan yàlla. combat boobu loo ci gis. waaw li ma ci gis mooy loolu rek jàmm laa ci ñaan rek Diop.
di nga ñu wax ku jekk di. waaw xam nga làmb jooju nag xam nga wax naa la. maa ngi ñaan daal li si ndax suñu borom may ko ndam mais lu làmb ju may sori 100%. yàlla ci yàlla def jàmm rek yoon bi dem beeg yëpp yàlla ci yàlla def jàmm rek loolu foofu laa gën a kii parce que sama xel daa dalul côté boobu waaw sama xel daa dalul foofu quoi wax dëgg yàlla ci dem beeg ñëw beeg yooyu yàlla ci yàlla def jàmm rek foofu laa gën a basé wu. lu waral sa xel dalul ci dem beeg ñëw. waaw dafa am luñ ma ci wan waaw dafa am ay gàllankoor yu ma ci wan waaye daal maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala may def lu ma mën nag suñu borom def ci xol ndox mu sedd yàlla jàmm am. gàllankoor yu mel nan gàllankoor yi dal ci kaw supporter yi dal ko supporter waaw Diop yàlla ci yàlla def jàmm rek ci làmb jooju làmb ji doy waar la dem beeg ñëw bi yëpp ak biir làmb ja yëpp mais yàlla ci yàlla def jàmm. macha allah am na solo comme que combat boobu noonu doon mën a jàll lu bëree bëri la fin bi nag ay combat yu bëri la diggante Balla Gaye numéro 2 Siteu diggante Mbaye Gouye Gui Quench diggante Serigne Ndiaye numéro 2 Doudou Sané yeneen ak ci biir daam si ñoom naan di faal combat yu bëri macha allah léegi dañuy njëkkee sax ci grand combat bi mooy diggante Balla Gaye ak Siteu ndax xam naa ne ñiy seetaan ñëpp moom la ñuy xaar mooy daj dëpp gi diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu sëñ bi fi mu ne ku gën a jekk. waaw làmb ju moom xam naa ne importé na gars yi moom la ma ci gën a importance mooy làmbu Quench ak Mbaye Gouye Gui waaw neen yàlla Mbaye Gouye Gui yàlla may ko ndam seddu kuy ngay ñaanal Mbaye Gouye Gui waaw luy loolu man may bawal xëy day xëy wërsëg incha allahu taala ba dimanche Quench tàng na de waaw mais mbër la rek doomu aadama la comme yeneen doomu aadama nit la comme yeneen nit ñi rek wax dëgg yàlla doomu aadama la waaye ñëpp dañ koy bàkkee musique bu bëri waaw musique moom ñun moom xam naa ne côté boobu jaaw man moom dëgg yàlla bu dara desul côté ñaan moom waaye li may mën naa ko li may def mën naa ko dëgg yàlla côté boobu moom amu ci lu métti yàlla sàkk dëgg yàlla ci wàllum ñaan rek déedéet kooku amu ci problème waaw li jot na ci Mbaye Gouye Gui la nekk wax dëgg yàlla ma koy ñaan suñu borom kàttanal ko may ko mu xel may ko conscience tranquille ba bis ba suñu borom may ñun dam incha allahu taala man de am na maanaam moo wax ne Mbaye Gouye Gui day ñàkk dañ koy daal waaw mais waaw am na droit de bu ko neexee de mais li am solo suñu borom rek moo xam ñaan suñu borom kàttanal ñu baax a baax a baax waaw maa ngi ñaan yàlla suñu borom daal ñu yor ndam di ko may yàlla na mu yàlla suturaal ba Mbaye Gouye Gui am ndam maanaam fi mu ne Mbaye Gouye Gui jekk na ni nga yàlla may ñu ndam daal ba bisu incha allahu taala xam nga li may liggéey ma su ma nee jekk na dañ naan da koy liggéeyal parce que bi dimanche la yàggatul quoi dañ suñu borom suturaal rek kat na incha allahu taala man la waaw man maay wax nag laa ma xam na ma baax a baax cooli mën naa bëri lool ku ne di geek ku ma neex di wax si bis ba ñu xam ne ñëw naa quoi incha allahu taala waaw Balla Gaye Siteu bi làmb ju neex bi làmb ju doy waar waaw bi làmb joo xam te ni képp ku la ne làmb ji amul musique day wax lu ko neex waaw ci musique lay commencé ci musique lay jeexee ba ci jëli musique moom lay doon jëlu musique waaw mais pour l'instant nii Siteu jekk na waaw jekk na lool mais nag bu mu naagu ndax waa kër Balla Gaye dañoo nekk ñoom ni seen liggéey day waata tout moment dernière minute yi dernière heure yi mën nañ cee régler seen làmb jamono ji ñu toll nii Siteu moo gën a jeex waaw Siteu taxaw na fu baax Siteu mu ngi ci kaw waaw waaye baa foqati ndam bi moom laa lay wax nag xam nga comme ñaanuma ci benn côté du waa kër Siteu du waa kër Balla li ma seet goon laa lay mën a wax pour l'instant nii tey ci àjjuma ji nii xool nañ mbiri bu baax a baax tey bu ñu bëroon tey Siteu mën na am ndam ci kaw Balla Gaye tey ci àjjuma Siteu mën na am ndam ci kaw Balla Gaye waaye nag waa kër Balla Gaye tamit am nañu ñaankat ñoom war nañoo yee ñu bëree ci Sa Thiès beeg Zarko bi dañoo joxoon Zarko lépp mu téye koo gis ku xool Zarko lay gis bis ba bu mu jëlee tamit gis nga dañ ko fukkati waaw moo tax ma ne ñoom daal bu ñu naagu daal bu ñu naagu. waaye nii daal Balla Gaye toogagul ci lu. déedéet fi mu toll nii moom wax dëgg yàlla moom Siteu moo yor ndam. Siteu yàlla waaw moo yor ndam fi mu toll nii wax dëgg yàlla. tey de la war a def open press am waaw te daal moom moo yor ndam daal incha allahu taala. diggante ordinateur ak Ndiaga Dolé. loolu làmb jooju nag xooluñu ko wax dëgg yàlla. xooloo déedéet làmb jooju moom dañ ci xooluñu si wax dëgg yàlla nag dafa am làmb yoo xam ne moom Diop. daanaka daf mënu jaral ma ci ray son bu wax dëgg yàlla. waaw macha allah am na solo. lii day wane ne sëñ bi doxul ci ay caaxaan. lu mu xool ba gis ko ci lay wax. waaye diggante ki nga xamante ni moom mooy Dame Junior xale bi nga xam ne mbambu la
moo xew Géejawaay moom la ñëpp di topp xanaa làmbam xool ko moom ak Nandi Fall. waaw daam xool leen làmbam mais daam na bàyyi war xel làmb ji. waaw mën naa am lu ko bett ci làmb ji nag. waaw mën naa am ndam nag mën naa am ndam nag. mën naa am ndam. mais nag góorgóorlu ci làmb ji cumukaay bi. na góorgóorlu ba gën a vigilant ci làmb ji. ndax Nandi Fall mi ngi liggéey ñu ngi koy liggéey boo xam te ni. day toj gàllaaju daam. day toj gàllaaju daam. waaw moo tax daam na gën a bàyyi war xel làmb ci baax a baax mais pour l'instant ñoom 50-50 la. instant bii nii 50-50. waaw 50-50 la booy xool victoire daam sax moo gën a leer. dañoo taxaw di xëccoo làmb ji. waaye daam moo gën a leer. waaw daam moo gën a taxaw bu xamee saraxam moom. waaw daam bu fekkee daa bëgg a gaye làmb ji. na góorgóorlu ci fir wi lu mu ci sarax doyut. fir wi. waaw daam siñoor bu bëggee gaye làmb parce que fi mu toll nii moo féete kaw tuuti rek. saraxam fir wi waaw saraxam fir wi lu mu génn ci fir wi rek yàlla mën na ko sóotaal moo gañe làmb ji. macha allah am na solo diggante Serigne Ndiaye numéro 2 ak Doudou Sané. waaw làmb ji dama cee waxoon Diop mais yàlla dafa dogal ma ci waxee am benn kilifa bu sees si waa kër Serigne Ndiaye. woo ma am na ma doon wax. doone du wax bu kii nag daf maa ñaan rek ci barkib Serigne Saliou mi ma yaakaar. waaw ne ma daal bëgg naa daal nga ñaanal Serigne Ndiaye yàlla may ko ndam mais man ñaanuma ci benn côté. waaw la ma ci waxoon laa ci waxaat rek. Doudou Sané daa jekk. dafa jekk trop. waaw mooy daan du daan nag kooku moom su moom la waaye dafa jekk na lool fi mu toll ci làmb ji. moo gën a jekk Serigne Ndiaye fi mu toll ci làmb ji. waaw moo gën a jekk wax dëgg yàlla xam nga nag man bëgguma wax ma ay foog naa yaakaar naa daa jekk mais waa kër Serigne Ndiaye mën nañoo lijjanti làmb ji mais fi mu toll nii Doudou Sané jekk na lool ci làmb ji trop sax trop. waaw mooy am ndam. Doudou Sané mooy am ndam. wallaahi. kon Serigne Ndiaye waajam bi wàccaayam beeg yëpp fi mu ne toogagul si dara. déedéet wax dëgg yàlla mbiram def na lu ñuy lijjanti làmbam de man maay wax de dimanche la lépp leer incha allah taala su may wax bu kenn gëmee si bis baa ñu nangul ma far force. nee na say wax. may wax ma kenn gëmee si bis baa ñu nangul ma far force. bu bis baa ñu nangul la far force. incha allah taala. yow yàgg ngaa wax ñu ciy teg suñu bët. incha allah taala. dañuy yem foofu wala dañuy jàll ci beneen weekend ba. waaw beneen weekend ba jotoo bu te yemagun foofu rek. ñu yemagun foofu rek léegi da di wax ne. ñi nga xam ne sama dafa dogal jaar ci yoonu suuf yi. waaw. di hésité ñibbisi ak ñàkk ñibbisi. waaw dañ diggante ak jantal Mara. képp comme dégg naa ñu ne président Amérique bi di leen di waaj a yàlla xam ne ku diggante ak ma doo ñibbisi léegi nag ñi nga xam te ni maam yàlla dafa dogal nag maanaam ñu am problème mu ngóor a. dañ diggante ak jantal Mara poids di ay ni. lii ci ngóor lay dox. ci ngóor lay dox moom ci Allahu taala moom boo ci naanee. kattan suñu borom subhanahu wa taala sonn si xolam dana seet guy ci yow. war naa cee wutal Moussa Taye wala Baye Cheikh Diop. mi ngi naan de taw fii xanaa loolu daal en tout cas. Moussa Taye wala Baye Cheikh Diop daal. képp comme ne nag da ngaa soxla woo seet bu leer naa ñi. diggante la jantal Mara maa ci man ko yàlla sàkk loolu ñoo xam ne ko yàlla sàkk. macha allah seet moom ñoo xam ne ko yàlla sàkk wax dëgg yàlla moom. waaw képp ku bëgg a seet ku leer. da diggante jantal Mara bu baax. incha allah taala. numéro téléphone bi pour ku la bëgg a dégg. waaw numéro bi mooy 78. 529. 87 78. adresse bi fan la. Thiaroye croisement Tali Diallo. Thiaroye croisement Tali Diallo. jërëjëf jantal Mara kàddu gu mujj gi. waaw santaat yàlla rek santaat waa Mbos. Diop maa ngi sant waa Mbos bu baax a baax a baax. waa Mbos amu seen fay. waaw ñu may dooleel bu baax gis naa seen taxawaay ci man. maa ngi sant waa Mbos bu baax a baax fépp waay nekk di bëgg waa Mbos rek. wala nga dëkk Mbos waaye nekk rek maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm baax a baax di sant Serigne Saliou salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf moo ngi noonu mbokk yi jantal Mara lañ seet si woon waxtaan ak moom waxtaan bu am solo ñoo leen di jaajëfal bu baax di kontaan ci yéen ñi doon seetaan ñëpp di bëgg ci yéen di leen jox dig daje bu beneen yoon jaa ngeen jëf.